bismillahi rahmaani waxtu woo yeewoo dellu sa xel ubbi sa bët jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci adduna kenn defetul sax dootoo ko def te foo toll di boo ko fàttali ko mu naqari la ñett yi moom bu dajee nay génn guddi biir bàmmeel dañu ci bàyyi xel te di ko xalaat ngénee li àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla. ñu war leen a tuxale ci seen barab seen kër yu rafet yi seen barab yaatu yu féex yi war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng. mi ngo te la ci gën a yéemu nag mooy koor gu Sëñ Tuubaa nii mu koy woore bu nekkee njëriñ noonu la ko daa woore nag ca tartar ya ak ca Maayomba koor gu Maayomba googi nga xam ne moom sëñ bi kiimaan la sëñ Basiru nee na maanaam koor gu ko gën a metti sëñ mësta am ndax ni mu ko waxee dafa wax ne kaana sifral yadayni maanaam koor goo xam ne ko fekk mu yorul benn dërëm ndax la ko tubaab bi doon jox nangu ko jël te ma ngi ci digg àll ba ca Gabon man nigum Gabon nga xam ne tey dendu fa kenn du mbokk du xarit kenn jegewu ko ca digg àll ba forêt boobee nga xam ne tey daray làmp ak luy xuy ak dara amu fa amut bërëb it buñ ko waajal bu mu war a tëdd koor gi ñëw mu war ko woor boole ci sëñ bi ne kaana sifral yadayni fii asaddi xurbatin maanaam tumuranke gi gën a metti la nekke foofu wa faqrin mudqi itam xam nga koor ñun fi ne gis nga jamono ji rek bu woor ñëwee boo daa def fukk faaw nga yokk ci yeneen fukk ndax maanaam sa koor mën a xaw a tane tuuti ay booba dara yoru ko lam yamlik naqiran wala qitmiran loolu la ko sëñ Basiru wax nee na amul dara booba ci jamono jooju lam yakun hunaka anisun amul kenn ku koy wétli itam ci bërëb ba ci digg àll ba wala man yushfiqu alayhi amul itam koo xam ne dafa ñëw sax di ko yërëm mbaa mu koy ñeewant ci lim nekk foofee nag sëñ bi ci moom wax na ne sëñ Mat Lam Jóob da nee moo ko wax nee na li ma tax sax ma mën a xam ne weeru koor jot na mooy dama teel a am tawféex yi di bind weer yi weer wu jeex ma gaaw bind xam ne tey jii la jeex buy tàmbali ma xam ne tey jii la jeex day tàmbali ndax nee na foofa ñoom xamuñu lu may dati tubaab yii nga ne xamuñ ci weeri wolof yi dara ak weeri koor yi ak weeru jullit moo tax mu woor fa koor gu metti nga xam ne moo ko nettali boobu nee na ba koor ga am na ñu wax ne diirub koor gi bu dog jotee day fexe ba xool ci àll bi ci xobi garab yeeg ak ndoxum dex gi nga xam ne tey ndox mu bari xorom la yooyu day fexe ba def ci kooram am na sax nettali yooyu wax ne am na koor goo xam ni benn xaal la xar nga xam ne ci lay woor ci lay dog ba ni koor gi jeexee bu ci mosee tuuti ubaat ko ba ëllëg moo tax muy koor gu metti ba koor ga jeexee nag moo nettali boobu ne man dama dem ca bërëb boo xam ni bërëb bu tàlli la bëgg fa julli loolu sax geneen koor la xëy na maanaam ci njëlbeenu Gabon la ndax fi mu ne bi njëlbeenu Gabon moom boobu nekk na ca li ñuy wax Libreville bañ demee ba mu ne Maayomba nag foofa nag la nekk ci camp bi daa mel ne ci njëlbeen gi ginnaaw ba nag ñu yóbbu ko nag ca wetu dex ga nga xam ne foofu nekku fa kenn waaye nee na bii damaa dem woor ba noppi dem ca bërëb bu tàlli bëgg faa julli ayit nee na am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne biñ ma rombee julli gi may julli daa xor ma ñoom ndax mosu ñoo gis koy julli nee nañ bu ma sëggee ñu reetaat bu ma siggee ñu reetaat bu ma sujootee ñu reetaat ba ni ma sëlmalee ba ma sëlmalee nag nee na nag ma daal di taxaw daal def sama xutba bopp di yàlleeg suñu borom ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri suñu borom xam nga ne man weer wi woor naa ko ba mu jeex fi ne sangu naa ñëw julli itam yépp di nga ko diglee defe naa ko waaye nag li ma amul rek mooy lu ma mën a génne muurum koor aw ma ko wala wajadtu la ajidu laha masrifa bu ma amoon sax lu ma ko génne fi ne amul ku ma ko mën a jox ndax ñëpp ay yéefar lañ ko wax daa tam nag julli ci yonte bi nga xam ne léeg-léeg ma wax ne julli gi daa mel ne mooy muurum koor bi fa salli wa sallim wa barik
على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني كل ما استطعت من أوامرك وفعلت واكتب لي ثواب ما عجزت عنه ونويت foofee nag itam la tàmbali qasiida ala innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahi almuqaffa nasir alxaqi bilxaqi alayhi salatullahi thumma salatuhu liqaa'i sari'an ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan sa'idan mukammilan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi ilahi bi jaahi almustafa thumma alihi li yaxfir walikun waltaqudni ma al itqi nga xam ne moom li mu def lépp ak kim doon lépp gis nga muy jéggaluwaat suñu borom nag moom la jiital ci xasida gi radiyallahu anhu wa ardaahu kon weeru koor noonu moo doon sëriñ weeru Sëriñ Tuubaa nag am na wenn weer wu mu koy lëkkale rek muy weeru gàmmu nga xam ne moom shahriya shahru ramadana wa rabia qad zaxzaha ila siwa umril barakata shahri di léeg-léeg mu wax ko léeg-léeg moo lëkkale ko itam ak weeru baraxlu waaw bu waxtu bi waajur rek ma xam des na mi ngo léeg-léeg mu lëkkale koog weeru baraxlu dawaamu shaabaana wa shahri ramadan alaya busharati wa xayra fayadaan yu demee noonu loolu wax na ko ñu ñëw nag ci li ko suñ borom defal ci weer wi nga xam ne yoo xam ne da wax ne ci weer wi laa ko amee yooyu nag yu bëree bëri la ndax sëñ moom weer wi danaa ñaan sax ci barkeb weer wi rabbi bi xaqi ramadana habli kawni surura salihina qabli day ñaan ci barke weer wi wax itam ne suñu borom nongu nag ñaanam te ci barke weeru koor la ko nongoo ajabani bi ramadana al akrami an nafiu al muazzamu al mukarramu wala an nafiu al muazzami al mukarrami sa'altuhu bi ramadana daa'i ismata umriya min al izaa'i maanaam day ñaan ci weer wi waaye wax na itam suñu borom nangu nag ñaanam ci barkeb weer wi ak ci barkeb rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na fa wax ne ajabani samiu ni'ma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi li ko suñu borom defal nag la ca jiitu mooy nee na teraanga yi ko suñu borom defal yépp nee na ci weeru koor la ko defal jazaba shahru ramadana lii karam baqin karimin fa ana iyan saram ak akramtani bi salawaatul xamsa wa ramadana maanaam teraanga yépp day junju ne ramadan sëñ bi fi ne bu ci wax ni ko suñu borom di jox du jëfandikoo fi ne ay benn fayadaan lay jëfandikoo boo ko seetlu boo dem fi mu ko wax lépp fayadaan lay jëfandikoo fayadaan mooy ak bëbb jox goo xam ne kenn xamul dum toll bi laa xisaab innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab mooy loo xam ne amul mëne su ko wàññi noonu la ko suñu borom di fayee noonu lay fayee itam ci ramadan loolu moom wax na ko ci bërëb yu bëree bëree bëri waaw lahu xitaabi wa shahru ramadan li kalkali qad qaada xayra fayadaan baraka lillahu bi shahri ramadan fi umri wa kaana lii bi fayadaan waxtu ne moom lay jëfandikoo fi mu ne xasida yim def te def ko ci weeru koor turi xasida gi rek léeg-léeg mu junju dégg nga maanaam darajay weer wi ak may yi ko suñu borom may awalu muqaddamati jannatin min ramadani damsasin loo xam nga turu xasida la shahru ramadana bishri shahru ramadana sirri loolu turu xasida la xam ne mooy sama secret moom weer wi ak lu mel ne saa'imu shahri ramadan am na xasida gum ko tënkee moo tax mu léegi salaatu baqin la yazaalu samada ala nabii wa rasuli ahmada am na xasida gum tënkee shahru ramadana shahidun moo tax mu léegi shahida lii shahru siyaami bi siyaam wa qaada lii bil xatti muxjil al qiyaam am na xasida gum tënkee qubila lii shahru ramadan moo tax mu léegi qabila lii man kaana lii bi faydaan li wajhi l karimi shahri ramadan am na xasida gum tënkee xuyóori shahri ramadan xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garafu loolu foofu la tàmbalee xasida googu noonu la ko tënkee waaw muy dem rek li ko ci yàlla defal nag la ci jiitu mooy alquranul karim nee na suñu borom jox na ma ko te neen ci weeru koor la ma ko joxe ilayya rabbi salaba alqur'ana fi ramadana fa shukuri ana
alquran nee na dama cee ngoy masikan bil kitaabi maska dariri te nee na ci weeru koor sax laa ci dala ngoyee mooy tamassaktu bil qur'ani min ghayri iltifat min shahrihi ma al muna bila wafaat dama cee ngoy ba suñu borom ne ma nag tey far naa la ko nag jox nag jox ki ko suñu borom jox alquran loolu lu neex a tekki la mooy li ma jiñoon léegi bëri bi suñu Tuubaa yëpp boo fa demee alquranul karim moom lañ fay jàng di ko fa naafila ndaw su gone murid yëpp daanaka xaw nañoo mokkal alquran gis nga jongantee alquran yi ñuy def ci réew mépp daanaka gone murid yi kenn du leen ci jiitu loolu mooy mallakanil quran da ngay dem ci dëkk boo xam ne bu yogg rek maa ngi koy nett li démb rek dëkk boo xam ni dama fa fekk ay gone murid ñu ne ma dëkk ba yàgg na dëkk bu yàgg-yàgg la waaye mag ñi nee nañ leen mosuñoo xam ku fa mokkal alquran mosuñoo xam it weeru koor wuñ fa naafila alquran waaye bi ñu fa tabaxee kër Sëñ Tuubaa def fa daara daaw nee na lañ fa njëkk a nit gone go mokkal alquran ca lañ ko fa njëkk a gis ca lañ fa njëkk a naafila alquran itam ca weeru koor woowu wala loolu xam nga mooy loolu rek lay tekki loolu it waaye jëmmi jox gi ko suñu borom jox alquran karim moom ci weer wi la ko jox li wajhi karimi qaadalil kitab min ramadana lasasin bila itab da ko wax sax ne ci lasasin at moomee la ko suñu borom joxe mooy at mi mu sancee ba mu demee njaareem mébét yi mu amoon ak bëgg-bëgg yi mu amoon ak noon yi ko doon sonal te suñu borom teqali ko ak moom loolu lépp day wax ne ci ramadan laa ko amee shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil idaaya qamaa walil ida qad qamaa man ramadan moom day wax ne li ma ci am gàcceel na jëf yëpp ak taxawaay yëpp yi ñu taxaw di ko dundale guddi gi am na fu wax ne yaquudu li shahru siyam muxjila saayin wa qiyam wa fawqa ajri di qiyam inda qadimin quddima mboolem barke yi suñu borom yi ko suñu borom jox barke bi ko suñu borom jox yëpp it nee na ci weeru koor laa ko amee wajjahali shahru siyam wajjahali shahru siyamil barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat barke bi ko suñu borom defal dafa ko ci ak yëngoom ak i dalam yëpp nee na ci weeru koor laa ko amee yaquudu li yumna siyaami fi lfutur nangu gi ko suñu borom nangul itam nee na ci weeru koor la ma ko defale xam nga loolu day junj la ma njëkkoon a wax ne tanzilaat yeeg may yeeg tawfiix yëpp weeru koor ci mooy cosaanam ba tax na ku xam doo ko neenal moom weer wi sëñ bi wax na ne qabila lii man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi shahr ramadan maanaam li jëmmi weer wi itam suñu borom nangul na ko istiqaama itam nee na maanaam ci weeru koor laa ko amee istiqaama wa ramadanu qaada l istiqaama alaya man allahu bil iqaama wa ramadanu qaada l istiqaama lim jaayanteeg suñu borom te ngeen dégg mu di ko wax lu bare bare jaayante gi mu jaayanteeg suñu borom nekkoon ñaar fukk ak juróom-ñett ginnaaw mu def ko muy fanweer ak ñett yoo xam ni ay mbir la yu dagan mu mën koo jëfandikoo ba noppi nag mu jaay ko maanaam duutu ko def ngir sàkku ngërëmul yàlla suñu borom am yu mu ko ca fayee itam yooyu day wax ne njëg gi ma ca fayee ci weeru koor la ma ko joxe wasalta li ya rabbi athman al mabia fi ramadaniya wa fi shahri rabia dàq gi ko suñu borom dàqal lori noon yi ak seeni pexe yépp it nee na ci weeru koor la ma ko defale waaw li qaada shahru ramadana ma saraf li gayri daati kulla durrin fan saraf maxawta an taqsidani almafasidu fi ramadana balsasin walxaasil bismillahi rahmani waxtu woo yewoo dellu sa xel ubbi sa bët jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci adduna kenn defedul sax dootoo ko def te foo toll di boo ko fàttali ko mu naqari ñett yi moom bu dajee nay genn guddi biir bàmmeel nañu ci bàyyi xel te di ko xalaat ngéneel yi àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla ñu war leen a tuxale ci seen kër yu rafet yi seen barab yaatu yu féex yi war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng